moo tax féministes yi ñu dangereux lañ te ñu mata moytu lañu te bu leen jigéen ñi xamoon ñoom ñoo leen di njëkk a xeex ko góor ñi ñoom. parce que li ñuy xeexal jigéen ñi baaxul ci ñoom. sëñ Assane imagineel ki lay xeexal naan la solal yére ak ki naan la summil yére yi ku ci gën. ki naan la solal yére. diine danaan la solal yére muur saw awra. muur saw yaram ndax nga am sécurité. ñoom ñu naan non dañuy xeexal jigéen pour muy simmi ay yéreem. waaw ba ñoom sax ñu bëgg a summeeku. waaw nee nañ sax dañuy oser balan def benn sitting la xaw ma. waaw sitting sitting def yaramu neen kay dum. liñ ci visé moo lay won ne ñoom xam nañ ne lu bon la. ndax dañ jàpp ne day def effet. donte effet bi ci seen kaw lay këpp waat de ñoom. ci seen kaw lay këpp waat jamono internet ji de wóoru boo ko fi defee du deñ ba ngay dee. sëriñ bi buñ ko defee sax dugg ci kaso bi. man damaa jàpp ne dañoo bëgg a. waaw. ku leen di yóbbu kaso. loolu am na loi yu koy tere. maa la ko wax de. attentat à la pudeur ñëw ci digg mbedd mi sumeeku na dungu. waaw boo koy def dem kaso. ñoom nañ ko essayer rek man dama jàpp ne ñoom dañ bëgg a def benn publicité rek. waaye ñaari atu kaso mën na leen cee fekk. kon ak ndàmpaayu xaalis boole ci nañ dof lu ba def ko. kon nag loolu war nañ maa ngi ragal ne dañoo bëgg a siiwal seen combat wala ñu bëgg a defar seen 31 moo tax ñu wax ko waaye nim ma biree ne fu ñu ko tàmbalee woon bala ñoo dox ñaari jéego ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. te danañ ko réccu. wax gin ko wax nag man yabaate laa ko jàppee. manque de respect ci askan wi di yëkkati ay baat naan leen dañuy simmeeku ba ne dungu di mars loolu yabaate la gaa duñ ko def jëmmi wax ji yabaate la. moo tax ma jàpp ne état bi nañ leen bàyyi xel bu baax xam ne ñii duñu nit ñuy defar société. loolu laa gëm. est-ce que ñii kenn nit mën naa bind benn projet de loi ku demee ni yéen waa Sàmm Jikko Yi. yóbbu ko ensemble pour ñu tas seen kuréel gi mën naa ne. non mënatoo ko tas loolu kenn mënu ko parce que liberté créer kuréel kooku état du ko tere kenn. assemblée mënu ko tas. assemblée bu ñu wotee ne ñii kat dañuy yàq société bi nañ leen ko tere. waaw mais xam nga boo yàq boo ne dañuy yàq. dañ naan la indil luy wane ne dañuy yàq. mooy vidéo yi ñu def taatu neen. déet mais defaguñ ko. nee nañ dañ koy def. waaw waaw mi àtte yéene ji rek. def na àtte nañ yéene def taatu neen ba ñëpp def nañ seen yaakaar ni naan dinañ ko def. non loi bi moom boo amee yéene sàcc te sàcc du la àtte mais loi bi moom foog nga parce que ñoom ay fee la ñuy àtte dañ naan def na. mais comme defaguñu dañ koo wax. gëm naa ne duñ ko def mais man jëmmi wax ji moo ma dérangé maanaam ñoom lan ñu yabee ba di ñu menacé daal. naan ñu damay simmeeku ci mbedd mi pour ma marche ak tamit ban jigéen lan yab di ko woo naan ko kaay simmeeku yaayu kan ak doomu kan ak jabaru kan ak sëru kan. ak ku njëkk a sumeeku. waaw la ñuy woo naan ko kaay simmeeku pour yow nga won nit ñi ne am naa lu ma naqari man. c'est-à-dire loolu moom foog nga alku ba sës. pour nga mën a def lii jigéen ñi di wax. waaye man ñaawlu naa torop seen yabaate gi ni yegg ci taxaw ci digg penc mi di ko annoncé di ko jàllale ba pare di làqu ci ginnaaw ay texte kenn ci ñoom deful vidéo texte lañ ko def